Madiambal Diagne sénégalais bi gën a dangereux ci Sénégal du mën a journaliste parce que motul journaliste mosul nekk journaliste journalisme mosul nekk ci xelam mais sénégalais bi gën a bon ci sénégalais bi gën a dangereux ci sénégalais mooy Madiambal Diagne mooy koo xam ne du rus ragalul yàlla xalaatul njabootam dara intéressé wu ko ci mbirum Sénégal Madiambal Diagne moo bind ne mu ngi compatir parce que Diop Taïf dafa poignardé Abdou Nguer ci page am bi ma déggee loolu bi ma ko liiree naka jekk sax maa ngi naan Madiambal bon le connaissant je m'étais dit bon voilà mais ma woo Abdou Nguer parce que da nga koy woo pour masawu ko parce que tamit on s'est battu pour dëkk bi am démocratie on s'est pas battu pour que xeex ak xuloo ak jaay doole am ci dëkk bi donc li ma njëkk a def mooy dama woo Abdou Nguer parce que bugguma woo Diop Taïf ndax kilifa da ngay am ñaari nopp da ngay déglu ñaari version pour xam lu xew parce que quoi qu'il arrive violence dara waru ko justifier ma woo Abdou Nguer ne ma moom xamul sax luñ ko jam coow am na xeex nañ li ci des du ma dugg ci biir parce que téléphone la man ak moom la ma wëlbatiku woo Diop Taïf expliqué ma ni moom Abdou Nguer daf leen traité ay xar ñu jote ci plateau bi ñu coupé émission bi Abdou Nguer daf ko saaga ndey Ousmane Sonko te moom ñetti yoon la def kaso ngir jëmmi Ousmane Sonko kon ci coup colère bi xeex nañ fa ñoom ñaar d'après Diop Taïf table bi toj na peut-être Abdou Nguer loxoom dal na ci table bi te effectivement Diop Taïf jox na ma vidéo boo xam ne ci loxo Abdou Nguer fii ci paume yi fii la am benn der bu xolleeku foofu waaw may laaj sénégalais yi kilifa koo xam ne tey ñoom ñaar bu ñu jotee da nga leen war a woo nga wax leen ni politique ak parparloo waruñoo yóbbu sénégalais ak sénégalais di dem ci violence ci lu ñu jóge sénégalais yi dañ cee souffrir nga delloo ci seen xel wax ak ñoom donte danga am sax foo féete mais Madiambal Diagne a osé bind ci paasam ne Diop Taïf dafa poignardé Abdou Nguer naka la nit nga ni jullit nga doomu aadama nekk doomu gor juddoo Sénégal dëkk ci fen ak tappale di jàppale nguur muy toroxal sénégalais yi di rey sénégalais yi di tëj sénégalais yi nga continuer ba nguur googu jóge fi nga continuer ci ay fen ay tappale loo xam ne fitna dong lay indi ci réew mi moo tax il faut que nguur gi ñu jël seen matuwaay parce que du yomb mënul yomb parce que tey changement bi am jeunesse bi jël relève politique bi nii jeunesse boobu ñu ngi leen di inculquer loo xamante ni bu ñu sàgganul ñoom bu ñu mujjee yor géew politique bi dina metti lool te dara waralu ko lu dul classe Madiambal ji créer ay Abdou Nguer ay Adama Diakhaté ay Momo dëkk ci ay tappale yoo xamante ni kenn mënul comprendre ñii lan moo tax Abdou Nguer vous le sacrifiez xam ngeen ne kii amul benn bagage intellectuel bi pour discerner
sen manipulation yéen vous avez da ngeen dóor ay milliards ay Cheikh Yérim ay Madiambal comparé à d'autres journalistes honnêtes au Sénégal war ngeen xam ne c'est pas le journalisme qui vous a donné sen milliards yi ngeen tappale ak sénégalais parce que da ngeen àndoon ak nguur boo xam ne ci tappale la dëkkoon ci sàcc ak ci noot sénégalais te loolu ngeen di continuer créer ay Abdou Nguer. Vous avez créé Adji Sarr. Abdou Nguer est parti du problème de Adji Sarr. Vidéo bobu Sidi Ahmed Mbaye bi nek à l'origine de Adji Sarr manipuler ko mais mok Abdou Nguer nu ñu mujjé vidéo bobu muy wax nan yoron nako ci Adji Sarr te mumo wër ci plateau yépp wax na yor na vidéo bi mais Sidi Ahmed Mbaye du mo ne da koy jaay Abdou Nguer 10 millions Abdou Nguer jël xaliss ci ay kilifa dem jox Sidi Ahmed Mbaye mu jaay ko clé USB bu vidéo bu mosul am vidéo parce que vidéo bi mosul am Abdou Nguer génn na fi taxaw télé porté na plainte Sidi Ahmed Mbaye ci nguuru Macky Sall Thiès justice deful dara parce que da ngeen ci tegoon tànk yéen ak ñoom seen gars yooyu ñoom le gars là qui était derrière les manipulations de Adji Sarr là ah lu ñu mujjee xam ngeen réew boo ci nekkee kenn ku ci ne dafa war a xam ne moomul moromam moomu leen sénégalais ngeen gëm yàlla xam ne dafa am foo leen bokk gën kaa néew am ngeen jaboot am ngeen ay nit yu yoo xamante ne ñu ngi topp ci yéen lan moo gën a ñaaw lu flagrant lii magum jëmm dëkk ci fen bëgg di jaxase sénégalais Momo mi toog ci plateau yi di wax ci Aliou Sall ministre Momo, tu viens d'avouer que vous avez créé des monstres. Mais quel monstre vous avez créé? Toi, en tout cas, il y a beaucoup de monstres. Parce que je t'ai interrogé. Dès l'émission, les audios sont là. Mais ce que je sais, moi, moment bi ma lay jël émission, bobu ma ngi wax ak Babacar Touré, ma ngi wax ak Pape Moussa. Parce que Babacar Touré a été filmé l'endroit bi ngeen di tok ci xelu sénégalais yépp di nax li tax ñu déconstruire say fen ne yor nga vidéo mooy que ne bi ma lay interroger émission j'étais direct avec Babacar Touré ak Pape Moussa ñu ciy wax après le Babacar Touré dugal Pape Moussa ci appel bi nga ne yor nga vidéo sa rédacteur en chef nga ko jox sa yaay dong moo gis vidéo boobu anam même émission Momo nga wax ni yow waa nguur gi waa kër Macky Sall indil nañ la ay vidéo di la laaj ndax vidéo yooyu la nga ne leen déedéet yooyu montage la dès le début yow nan ngay biñ la poser question nan ngay yoree vidéo ñu lay indil yeneen vidéo pour nga authentifier lan nga wax vidéo benn vidéo la jox naa ko sama rédacteur en chef même pas 2 mois nga daw dem seen dëkk ma jël la émission fofu nga photo sa tank ne da nga fakastalu dem sen deuk te gaay nenañ dañ la bëggon ray nga daw parce que yoro vidéo te digé nga ko biñ la waxé filmer sa tank nga yonné filmé wo yow nga continuer ci ay tapalé Momo tay ñu ne dañuy redresser presse ñoo ngay tok ci plateau télé et puis xana déglu wo Maïmouna Ndour lu mu wax Maïmouna Ndour a avoué que ne waa kër Macky Sall dañ dal ñëw diko fay xaliss pour que les mêmes vidéos en question pour mu publier ko mu bañ parce que xaliss jaralu ko lolu parce que mom Maïmouna Ndour xamone na ne vidéo amul montage la won ay tapalé la te yow ya nekkon à l'origine yow Momo tay la Maïmouna Ndour di tok ci télém di wax naan dan nañ ma fay jox nañ ma vidéo en faisant ça elle ne se rend même pas compte qu'elle est en train d'avouer qu'elle est en train de donner raison au régime de Ousmane Sonko et Diomaye Faye. Mais malheureusement pour vous, fi ngeen di yobbu ciowli demul fofu. Mais respectez les gens, respectez les Sénégalais, ngeen métier bi ngeen wax ne da ngeen koy def, ngeen régulariser sen métier. Nek ci yoon loolu la leen ministre bi wax. Xamulo Aliou Sall, xamaanoo ko, may wax Aïssatou Diop Fall di défier nguur gi. Naan fii laay toog na dëjëti ku respecté wul nguur gi dina def liggéeyam. Wala nguur gi ci bopam jaakarlo ak ñun parce que xexuñu sonnuñu pour jox Sénégal ño xamantene dañuy cautionner tapalé di ngeen genn sen tapalé bobu wala ñun ñu jaakarlo nguur lolu rek lañ amone lu ñuy wax on observe on est là ñu ngi observer pour xol ndax nguur gi dina def liggéeyam wala du
Abdou Nguer nag ak Diop Taïf vous êtes encore jeune défendez vos idées ci ay xam-xam rien ne justifie la violence rien du tout salaamaaleykum wa rahmatullah